mbokki àdduna asalaamaaleykum ahlu lamb waaw tey jii nag ñu ngi fii si écurie Mite Ndiaye muy écurie bu mag bi ñuy waajal seen combat dimanche diggante Ama ak Aliou Fët Fët bon ñu ngi ak entraîneur Fall mooy préparé Ama waaw Fall seen combat bi leen bëgg a laaj seen préparation fan ngeen ci toll. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu waaw ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant yi surtout yéen waa Salam TV parce que gis nañ ñu ngeen di jàppee ci affaire yi quoi ñu ngi leen di ñaanal nag yàlla dem ba ngeen nekk télé bu mag daal. lamb ji ni ñu koy préparé mooy comme ni ñu ko doon préparé rek parce que comme li ma wax démb rek nee naa leen Ama moom nekkul gan ci lamb mais nag loo nekk di gan sa adversaire da nga koy jox cër. parce que lamb dafa nekk loo xamante ni surtout lamb comme ni ma koy waxee dafa gaaw moo tax sa adversaire même bu la leeree ni sax kii yaa ko mën carrément sax boo ñëwee defal li nga war a def mais wax dëgg yàlla am nañ si moom yaakaar parce que préparé nañ combat bi ni ñu ko war a préparé na ko physiquement mentalement préparé na lépp dem nañ ba sax ni jàpp ni moom mooy favori mais nag loo nekk favori tamit comme li ma wax rek bëre moom foog nga nekk mag si biir bëre. maanaam mbër bu am na foo xam bu fa tolloo pour man conseil yu bëri yi sax dootu ko jar parce que arène nationale dem na fa demati fa am na fa bànneex am na fa naqar kon moom bu ñëwee war na xool taxawaayam bu baax taxawaayam bu jekk war na ko taxaw bëre li muy bëre après yàlla may ko ndam daal. mais si kaw préparation bi. parce que xool ngeen point fort Aliou Fët Fët. xool ngeen point faible yi. yaakaar naa ni un mois yéen a ngi ci woon di ko liggéey. waaw ñun loolu tamit bëgg nañ la ci poser question Aliou Fët Fët c'est point faible lan ngeen yàpp Fall si point faible Aliou Fët Fët. waaw Aliou Fët Fët moom biñ ko seetaanee bon jàpp nañ ni mbër la moo xamante ne nii tëlewul bëre quoi en même temps lu si ëpp bëreem jàppante la. maanaam bu jàppee du taxaw maanaam day jaar ci aile gauche wala mu jaar ci aile droite bi mais li si am solo mooy mbër da nga koy xañ li mu mën sport loolu la maanaam bu waa ji mën a dóor da nga koy fexe xañ ko mu dóor maanaam li mu mën yow da nga koy fexe nga xañ ko mais benn bis de surtout koo xamante ni par exemple day bëri di jàpp ngemb sa première chose da ngay defar sa taxawaay ba pare xañ ko jàpp waaw maanaam boo ko xoolee nii booy buy bëree chaque instant day bëgg a jàpp mais bu jàppee du fa taxaw soit day jaar ci côté gauche bi wala mu jaar ci côté droite. kon loolu yëpp travail ngeen ci seen mbër. waaw travail nañ ko wax dëgg yàlla moom daal wax dëgg yàlla moom neex naa travailler quoi parce que yàlla dogal na jaar na ci mbappat telewul bëree comme li ngeen wax rek moo si nekk parfois confiance bi moo koy yóbbu foo xamante ni nii da koy jumloo mais bu taxawee tey bëre mag am nañ yaakaar ni sax combat bi mën na bañ a yàgg. lan ngay wax supporters yi ak ñëpp daal. waaw mais supporters yi li ñu leen di wax mooy ñu def comme ni ñu daan def rek ñëw dajaloo gérer affaire bi xam ne maanaam affaire bi du leen ni kenn lépp ñëpp la parce que buñ ne bébé Ama bu yaraax rek yaraax yëpp day daal di dugg maanaam tey instant yi nii mën nañ ni tey couleur yaraax lay défendre ak li ko wër comme ay HLM ay Castor ñoo ñëpp daanaka benn lañ waaw kon ñoom li leen war tey mooy nag ñu ñëw mobiliser wu ñaanal seen mbër bu ñu ñëwee tamit ñu bañ a indi benn problème parce que lamb tey en général lu ëpp si lu koy yàq loolu daf si bokk. ngay gis booy parfois ñu dem lamb di si boole lu si bokkul quoi te pour man loolu mën na ñàkk parce que daf leen di indil ay problèmes yoo xamante ni après duñu xam fu ñu koy jooyee ji daal. kon daal ñu ngi joxe rendez-vous dimanche daal. waaw dimanche incha allah ñu ngi joxe rendez-vous am nañ ci yaakaar daal ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy waaw incha allah. amiin coach kon nag coach Fall moom la ñu jàkkaarloo noonu léegi di wax ak moom mooy entraîneur principal écurie bi comme que demee na noonu nag ñu xool tamit yenn séances yi ñu bàyyi Ama jàpp tuuti. ñu dajeeg benn supporter bu ndaw laaj ko par rapport ak combat bi fu mu jëm ak ñoom nga topp ma salaam tuuti ma dem. waaw Abdou ñu gën ko xamee si ñu gën ko xam ki mooy presque mook Ama ñoo bokk lépp mu nekk supporter numéro 1 ci Ama comme que nag moo nekk supporter numéro 1 ci Ama lu Ama fanaanoo xam na ko lu Ama yendoo xam na ko. Abdou ñu ngi lay laaj yow combat bi nan ngeen ko préparé yéen supporters yi. combat bi pare nañ bu yàgg lamb ji ni jël rek dem la barki Serigne Touba Mbaye combat bi jeex na bu yàgg bis bee des rek. mais yéen lan ngeen di yëpp Aliou Fët Fët. Aliou Fët Fët benn jooy la père
billaay wallaay taalaay kooku benn jooy la mosul sa benn gulu moom yóbbante na de. yóbbante na mais ne ko yóbbante boobu noonu abar dina toogaat di rëccuwaat lu mu wax naan maa ngi jégal di jégal ay supporter am bu baax. yéen daal kon daal supporter yëpp pare nga. pare nañ si lépp père. léegi nag lan ngay yab yow tamit supporter yi. supporter yi dem si teg ak tey rek waaw dem si teg ak tey yar discipline ak lépp ñun pare nañ lépp père dañuy làmb de. jaajëf Aliou. billaay père dañuy làmb. jaajëf kontaan nañ si yow bu baax dañuy làmb. loolu rek laa amoon lu ñuy jël si yow. jaajëfante du entraîneur papay xale yi la mooy papay écurie bi écurie bi da njaay tey ji boo fi duggee koo wax ñu nga tonton Vieux Seck koo wax ñu ne papay Ama koo wax ñu ne papay waa écurie bi yëpp képp ku fi mbër tey ji ki moom fii sa papa waaw papa wu la nag si terrain bi rek ba ci biir kër yi donc comme que 90% bi yow la préparation Ama depuis 3 mois la ñu bëgg a xam ak dundam ak récupération. Ama fi mu ne nii mënatuñ ko wax lenn parce que Ama sama biir kër la nekk. buy génn dinaa ko yëg buy dugg dinaa ko yëg mais Ama du doxkat. combat bi moom moo ñu ko gën a bëgg sax. que ñun ñii. parce que loo wax mënuma père combat bi lenn laa leen ko bëgg dama leen ko sagale dama la ko bëgg a sagale daan ko pour yëg si kaw ku taxaw sama kan bi dinaa ko faxas. ma ne ko nag sa yéene nga wax mais li nekk si biir combat bi moom mi dafa ànd ak ay mbokkam préparé góorgóorlu na nga war a fulla fayda ak jom ànd nga ak waa yaraax nag ku ñu mas a ngeem ba génn ak yow am nga ndam ñun xamuñu ñàkk loolu moo tax mu metti si yow double pression la am sax si combat bi parce que yaraax ñoo ko ngemb te yaraax du ñu wuti ñàkk. léegi ñu bëggoon dagg foofu laaj la parce que Ama est-ce que benn yoon la dugg jàmm gën. déedéet Ama duggul jàmm gën benn yoon ñaar u ñetti yoon la fa dugg. ki ñu ko wax tey jii kuñ ko booleel tey jii muy Aliou Fët Fët. waaw ñu ne kii tey jii mooy favori bi moom mooy challenge bi. waaw te Aliou Fët Fët yónnee na tamit. waaw nee na bébé Ama dina gis beneen Aliou Fët Fët. waaw mais nekk si biti nii wax nii yomb na nag parce que ñun ñëpp ay sportif ci la ñuy jaar mais bu ñu réalité bi am ci biir géew bi bokk la li nekk si biti caméra yi wër la ngay wax. Aliou Fët Fët fi mu ne nii moo ëpp pression Ama ci combat bi li wër ci wër mooy que ni bu ñu soufflé dina gis beneen Ama bu dul bi mu doon gis parce que Ama mi ngi ak ay facettes yu bëri ci kanam incha allah. léegi yow en tant que papa yi xale yi lan ngay yëpp xale yi nga xam ne nii bu dimanche ñoom ñoo war a accompagner Ama muy mbëri ak supporters yëpp comme que yaay seen papa. li ma leen di wax di ko ñaan toujours bu jot waa Yaraax te maa ngi ci sant yàlla bu baax parce que liggéey lu ma yàlla bu yàlla may ma code boobu ci ñoom. lu ma leen wax dinañ koy def bari wuñu li ñu génn ñu dégg histoire ñu ne xale yaraax yi la wala kii bu ñu génnee nag ba génne stade bi ku leen laal dinañ la laal waaye mu ñun ñaanuñu yàlla mu toujours dañuy ñaan yàlla mu sedd kii yàlla may ndam ñu am ko te yàlla ñu ko yàlla may ñu am ndam loolu ñu biseeg moom soxlawuñu histoire soxlawuñu dara sport la Aliou Fët Fët bu subaa mën na fi ñëw ginnaaw suba ñun mën nañ fa dem seeti ko waxtaan ak moom foog moom lii bés la woon rek bu war a jàll mu jàll yàlla nañu yàlla may mu nekk bés bu sedd te yàlla may ñu ci ndam. ñu posé la tamit beneen question parce que gis nañu entraînement bi dafa wuuteeg entraînement wu Ama yi mu daan préparé parce que démb ba ma fi ñëwee gis naa fi Yaraax yëpp Yaraax dans son ensemble gis naa fi léegi loo chose démb Moussa Ndoye mi ngi fi woon ñu ne ma depuis boobu ba léegi ñu ngi ànd ak moom est-ce que loolu facette bu bees la si Yaraax wala. non dafa am yoo xam dañ ko daan def daawuñu ko publier bii na dañ ne dañ ko boole dañ ko bokk ak Yaraax gépp ba Yaraax bu ñu àndee nekk benn nit mënul ci ñun dara leneen lu ñëw yàllaa ko indi mais nit mënul ci ñun lenn bii nag ñoom ñoo xale yi ñoo jël seen bopp seen initiative bopp bu ñëwee ne ma père dañu bëggoon ñoom Moussa Ndoye ñëw dañu bëgg ci ma ne ñoom Moussa Ndoye ñoom moom écrit bi ñoom Moussa Ndoye ëppale wu ma leen si écrit bi écrit Yaraax la ñu wax ku ñëw rek fi nga bokk man xëy na nit ñi ñooy xamul ñi xamul ñooy wax Yaraax kipp Yaraax tefes Yaraax kipp gi moo sanc Yaraax tefes Babacar Samba Sang mi sanc Yaraax kipp gi Bokar Njong mi sanc Yaraax tefes gi jarbaat ak nijaay lañu lu yàggal xëy na nag histoire la nit ñi mu léegi nouvelle génération bi xamuñu ku nekk lu la neex nga waxe ko lu la neex nga gise ko mais man mi sama maam Samba Sang mi jur sama yaay ci sanc Yaraax gi wax nañ ma ci lu bëri xam naa ci lu bëri. kon nag ñu ngi lay sant coach di la gërëm bu baax. ok merci beaucoup. loo jërëjëf. loo champion gi nii champion sama espoir nag mi ngi nii sama espoir gi nii
espoir futur yaraax nañ ko bàyyi xel nañ ko accompagner moo gën a tuuti nag si mbëru yaraax yi yaraax bi ñu nekk mook Ama rek ñoo fi nekk mbër originalu yaraax la nan leen ko jàppale booy bu am avenir la waaw booy bu am avenir la nañ ko jàppale ñi ñëpp si làmb ji lañ bokk donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di gërëm bu baax écurie Mbiita Ndiaye si teeru bi ngeen ñu teeru di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal ñëpp vraiment kontaan nañ trop jaa ngeen jëf ayca léegi nag jëlal li ngay jël